ñi nga xamante ni ñoom ñoo la dàq wax ni jigéen du sikar bu ñu yem foofu fekkee dañuy indi charia rek teg ko nañu wax tam ni góor du takk ay jaaro yu bari góor du takk lu ëpp benn jaaro te ci baaraamam bii la koy takk te ñi nga xamante ni ñu ngi taxaw naan jigéen du sikar te ñu nangul leen ko ndax waxu Cheikh Ibrahim la mais am na bu gën a leer boo xamante ni mi ngi ci seen loxo mooy koo ci gis mu taxaw mi ngi takk ñaari jaaro jàpp ñett te loolu charia daf ko araamal comme nee nañu lu araam dafay araam rek ba faw charia dafa araamal loolu kon fan la ñuy teg seen loolu bu pare fan lañ koy dugalalee ci faydu moo tax diine dégg-dégg la waaye du liir texte rek ñëw bëgg ko imposer nit ñi ci sa dégg-dégg yow déedéet Baye Niass ku ne dégg na ci Jawhar Rasaa'il muy wax Baye buy wax da ngay dégg muy wax mu ni am na question yoo xam buñ ko laajee dafay wax mu ni wax ji ci làmminu da ngay comprendre ni mu ni yonant day wax ci làmminu yàlla di wax ci làmminam di wax ci làmminu wilaaya comme diine ji nag dafa am ay maqaama te mooy islam iman ihsan bu si nekk ci maqaama yi dafa am ay maratib islam boo fa demee di nga ko fekk li nga xamante ni mooy tawbat istixaamat taqwa iman sidqu ixlaas tumaanina nga dem si ihsan fekk fa muraxabatu mushaadatu ak maarifatu billah léegi juróom-ñeenti étape yii nii yépp bu fa waay toll rek alxuraan wax na ak yow bu fa waay toll rek alxuraan dalil la ci yow ku nekk ci islam alxuraan indi na la li nga soxla lépp ku nekk ci iman alxuraan indi na la li nga wax li nga soxla lépp ku nekk ci ihsaan li nga soxla lépp alxuraan indi na ko boroom xam-xam yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam leeralal na la ko Cheikh Ahmad Tidiane leeralal na ko Cheikh Ibrahim leeral na la lépp bàyyiwul kenn léegi nag ku ci nekk nag ci étape bi nga toll ci étape boobu rek ngay déggee moo tax sa débat yépp ci étape bi nga toll rek lay toll lay déggee moo tax ñu ni wax feeñ ku wax rek ñu xam fu nga toll moo tax diine bi kem niñ ko waxee islam la iman la ihsan moo tax dañuy def ndànk islam dafa am sharia iman dafa am sharia ihsan dafa am sharia te loolu Cheikh Ibrahim Niass moo ko jàngale kon bu ñu waxee ci sharia wu islam dañuy nangu ànd ak yow waaye bu keneen waxee ci sharia wu iman danga koy nangul bu keneen waxee ci sharia wu ihsan danga koy nangul ndax sharia yi duñu benn ndax ku ne dégg na Baye Niass wax ni sharia bi nga xamante ni moom la Xudar utiliser ak Moussa du sharia bu ñu xam ndax sharia yi ñu xam yi ñun sharia boobu dàq na rey nit dàq na bënn gaalu jàmbur kon diine ji du mokkal li nga mokkal rek génn bëgg ko imposer nit ñi du noonu diine dafa laaj fatu boo amul fatu ci yàlla yow même loo bari xam-xam sa xam-xam dafa am limite te nit ñi nañu wax ci bayitu Baye Niass yi nga xamante ni moom moo jar a wax bayit yépp jar na wax waaye bayitu Baye Niass yi nga xamante ni moom lay wax ni sa yajibu alal murid as safaru ila man huwa kaamilul asri Baye Niass ko wax kaay leen ngeen wax si xaqiqatul muhammadiya laha xalifatan fil wujudi fi kulli asri ñi ñoomee dëgg nañ ñëw ñu wax si lii mooy débat bi ndax kii la Baye Niass di la wax ni soo ko gisee jox ko sa bakkan kii la Baye Niass di wax ni yow soxlaatoo am différence sax ci charia ndax moom mooy jëmmi charia boobaa différence bi nekk ci nit ñi yépp ci affaire charia dafay dem yoonam parce que Cheikh Tidiane nee na la ki nga xamante ni mooy imam bi nga war a jiital te yaa nekkoon imamam mu ni imam boobu nee na mooy aqlu rabbaani te moom mooy bët bi nga xamante ni moom la yàlla di xoolee mindeef bi te kooku nee na mooy jëmmi charia kooku lu mu def charia la ndax uute bi nekk ci charia Anbal nii la wax imam Malik nii la wax Shafi nii la wax keneen nii la wax keneen nii la wax téere yi bari nañ te yow ki nga xamante ni yaay aji toppe bi yow dañu la toppal yonent biñ la toppaloo rek moom la bàyyi wax naan ni xaqiqatul muhammadiya laha xalifatan fi wujudi fi kulli asri bu la yàlla mayee nag nga daje ak kooku waa jooju yow soxla wootoo charia boo xamante ni dañ koy bind di ko bindaat déedéet yow jëmmi charia nga àndal su ko defee noppalu nga da ngay topp benn yàlla bi nga xamante ni moom la Yuusufa doon wax ca kaso ba mu ni benn yàlla nga am ko lu mu la sant nga def ko ak nga am yàlla yu bari ku nekk di la sant leen kan moo gën a noppalu mooy ki nga xamante ni moo am benn yàlla lu mu ko sant mu def ko kooku nag mooy kan mooy ki dajeeg ki nga xamante ni moom la Baye Niass junj ci wayam yépp te mooy xalifa yàlla kon débat bi foofu la
mais débat bi du ci jigéen war na sikar góor war na sikar déedéet débat boobu dafa suufe dañ wax ci bayitu Baay Ñas yi dañu ñoomee wax li nga xamante ni moom mooy dëgg ñoomee laal bayitu Baay Ñas yi fii metti dañ laal bayit yow